Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la. Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la. jabila yàlla ci yàlla boole ci yooyu naan ñu koy naan yàlla nañ ko yàlla boole. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا حسب عينا فيها تسمى سلسبيلا حسب صدق الله العظيم. لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة من ظن أنه يكون أبدا يرضي بالذي كخدمتي بدا فغره الضلال والعضلال بسري لي أكرما أوحد سبحان ربك رب العزة. nee na dafa am ku ñuy wax sëñ Maxtaar Mbàkke ñun ñëpp xam nañ ko. sëñ Maxtaar sëñ Maxtaar doomi sëñ Abdul Xafoor la moom maam Cheikh Anta. Maxtaar daal sëñ Maxtaar daal lu ko neex rek lay wax, lu ko neex rek lay def. sëñ Maxtaar daal yoonam niwut ci kenn boppam rek. nee na daf ko wax ne ko damay tukki. nee na mu ne ma faaw nga boole maag ay nit bitim réew ndax faaw xaw ma fa kenn te faaw ma tukki. moom rek la lay wax wala moom la lay def loo. ma yebal ko ba noppi. nee na ma ne yebal naa ko waaye def naa lu xaw a doy waar de sëñ Maxtaar mi wéyal ci Moussa Tine. lu diis ba mel ni ko xaw a rëccu boole gi. sëñ Maxtaar lim teg Moussa Tine nee na daaw ko teg sax nit ñi. nee na sëñ Moussa ma defe ne bu ñëwee dana xaw a wane ne ah Maxtaar mii de la jël na ma. solal na ma tuuti. waaye Moussa daal bi mu ñëwee. bu ma ko laajee quoi sa gan nga yow noo def ak moom. na Maxtaar doon def ak moom. Moussa mel ni gan ak Maxtaar ga daal dafa sedd xolam. te wóor na ma ni. Maxtaar teg na ko lu diis a diis. waaye moom ganam Maxtaar ga lépp. ak diis yëpp. mbégte la ko def moom de. dana ci laa xamee ne jikkoy Moussa. waaw jërëjëf. waaw sëñ Mansour. sëñ bi nee na léegi nag. man. bu ma sañoon. ñi fi teew ñëpp. danaa toog maag yow rek. ñu waxtaan. waaye sama yaram. moo melul na mu war a mel ci ak wér. maa ngi sant yàlla nag.
nee na toogaay bi fi toog suba ak léegi sax bis bu mel nii mënuma ci ñàkk déem dara lu ma man ci toogaay moo tax ma toog ni ma toogee nii suba ba léegi moo tax jotaay bi ñu waroon a guddee ci sama diggante ak nit ñi mënu faa àgg de waaye daal sant nañ yàlla daal bi nga xamee ne bis bi ñëw na ñu baax ñi ñëpp daje fi nee na Ceerno Abdourahmane Bari ay njabootam nekk nii Ceerno Abdourahmane Bari mi nga xam ne bi ko suñu borom yebal ci jamono dafa def ci moom lu baree bari lu baax ngir mu séddale ko jaam ñi muy ay ndimbal ci ñoom ñi ko xam ñëpp xam nañ ne ci loolu la nekk Abdourahmane Bari ñu lu baax loolu ko suñu borom jox ngir mu àndaale ko ngir mu indi ko di ko séddale mi ngi koy def mi ngi koy séddale bu baax ñi nga xam ne ñooy ay njabootam ay doom ay jege ñaalem yi loolu day mi ngi leen koy nampal bu baax ba koo ci gis la Ceerno Abdourahmane Bari di séddale moom it ca la yor ay kuddoom di tibb di séddale ministre bu mag bii ñoom nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi ndax ñoom ñi bokk ci gouvernement yi président bi ak ñim tànn ñoom ñoo yor réew mi de ku mel ni Mouhamad Sultan Diop Male ku mel ni Cheikh Adama Sène mii ñoom daal wax dëgg yàlla mënuma leen a lim ne wax naa leen fii ko tudd rek boo geesoo rek gis koo xam ne war nga koo tudd ndax jikkoom ju rafet de nee na fii xam naa loolu daal moom yàllaa leen ko defal rek waaye man ñi may gis man boroom jikko yu rafet rek la sultaan mais day li muy def ci man ci lu baax ak Cheikh Adama Sène mii dafa jaaduwul mbooloo mépp taxaw kenn ku nekk ma tax koo jóg am na ñu am doole ju ñuy jëfe am na ñoo xam ne seen yéene moo ëpp seen kattan ñoom ñii li ñuy jëf ma di ko tudd ci kaw kon day mel ni ñi ci des dañoo tuuti ci man te fekk sax day tuutiwuñ ci man waaye Cheikh Adama Sène Mohamed Sultan Diop mii li ñuy def ci man boo ko mënoon tudd ci kaw lu yéeme lay doon man nag xam naa ko man sama bopp ñoom itam day xam nañ ko nee na ñu may jox ci xaalis bari na président Mamadou Seck mii te xaalis nag dama ko bëgg nag ni ko bu ko bëggee laa ko bëggee nee na xaalis nag li tax ma bëgg ko yàlla dafa ma sedd nag ak njaboot te njaboot gi
yor. te xaalis rek nag moo leen mën a yor. looloo tax mu bëgg ko. waaye doyoo ma ko leneen. waaye nag xaalis bi de wax dëgg yàlla doyoo ma ko leneen de. lu may wut di ko denc de. man du ma denc xaalis. am na koo xam ne kii daf ma doon jox xaalis bu yàggul. am na koo xam ne kii daf ma doon jox xaalis bu yàggul. waaye ne ma ci sama compte la koy dugal. waaye ne ma sama compte laa koy dugal sa compte. ma ne ko man aw ma compte. ma ne ko man de aw ma compte. dafa waaru. dafa waaru. yow amoo compte. ne ma yow kon sëñ bi amoo compte. ma ne ko déedéet ma amoo compte de. yoon daal la ma si am compte. man de benn. am na waxtu xaw ma ci at yële. ci at yële. compte yooyu ñu doon wax ne xaw ma doo fàttali ñu ko tuddee. juróomi junni sax boo ko jëlee mën nañ laa ubbil compte. nee na compte yi ñu doon wax jamono yooyu daa fàtte nu mu tudd nga xam ne juróomi junni sax boo defee mën laa ubbil compte. compte boobu ubbi woon naa fa compte ci juróomi junni. nee na boobu de ubbi woon naa fa compte ci juróomi junni. keroog laa fa gëj. nee na compte boobu keroog laa fa gëj. boobu léegi ëpp na ñaar fukki at. boobu léegi ëpp na ñaar fukki at. loolu. moo tax xaalis. loolu rek laa koy doyee njaboot gi. soxlay njaboot gi soxlay gaañi rek. am naa fi ñuy wax Bamba Ñàgg. am naa fi jëmm ju ñuy wax nag Bamba Ñàgg. Cheikh Bamba Ñàgg. ndax bi màggal gi jublu si. nee na Cheikh Bamba Ñàgg dafa am liggéey bu doon yokkaat. sëñ Bamba Ñàgg. barki dem bu ñëwee jox ma xaalis. Bamba Ñàgg. nee na barki dem nag bi mu ñëwee jox ma xaalis. dama ko man damaa defoon ne li nga ma doon liggéeyal ci kër gi. nee na man kat damaa defoon li ma doon liggéeyal ci kër gi. li nga ma naroon a jox ci màggal gi addiya. li nga ma naroon a jox ci màggal gi ak addiya. moom nga far def sax ci liggéeyu kër gi. moom nga far def sax ci liggéeyu kër ga. ndax lim liggéey dafa bari ci kër gi. ndax sëñ Bamba kat lim liggéey dafa bari ci kër gi. te lim ma jox bari lool. nee na loolu rek moo fi nekk. sëñ Mansour. Imaam. Thierno Mansour Baro. ak mbaaxam. ràññiku na ci man. ak wilaayaam. maa ngi koy yëg fu ma toll. borom wilaaya la. borom baatin la boo xam sunu borom moo ko def ci moom. waaw mooy li ma ci wax rek mu ngi koy tasaare ci jaamu yàlla yi. foo ko fu yàlla yónni daal ma nga ko fa yóbbu. Elimaanam jaa ngi ni. Elimaan mii day bu jëloon kàddu fi mu ne. moo tax waxtaan ñi fi waxtaan ñëpp. waaye daal li ma wax ci toogaay bi rek. toogaay fi ma toog nii sax maa ngi yëg. aw metti ci sama toogaay. waaw waaye. màggal gi daal lu mën a xew màggal nañ ko. màggal guñ jàngee alxuraan. jàng xasaayit. toog toogaayu yar ak teggin. di yaakaar yàlla di bëgg ngërëmam. mat na. loolu la Sëriñ Tuubaa bëggoon. moo taxoon mu woote bis bii. léegi nag li ci des. mooy nu dem rek. kenn ku nekk fa nga dal. bu ñu xéwloo. naan lu seddu. ku ci mën a yeggalewaat bis bi li ci jant bi ay salaatu ala nabi. ak a sant. ak nga def ko rek. waaw kon
Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la. Tim Boss Media nga xamante ne image yi bu rafetee rek moom la.